rahmatullah. ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp tàmbalee ko ci sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Modou moom sëriñ Abdou Khadir teew fi waaye di borom bis bi itam ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy maamam kon bis bi da ci am cër mën na fee teewal teewaayu Cheikh Ibra teew fi teewaayu Serigne Touba waaye tamit mu jox bis bi yitte lool teel koo waajal lool Serigne Saliou mi leeral na ko bam xamee ne bis bi ñu ngi koy waajal daa bàyyi yitteem yépp ne day ñëw sotle maamam maam Cheikh Ibrahima Fall ma xam ko bu baax nag mu jaxasoo ci yu bari te maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku tedd ki rek tax muy jàmbar lool di boromub cër lool di ko dund maam Cheikh Ibrahima Fall muy Sëriñ Abdou Samad mi toog yéex na maa xam na sax agsi na ci jotaay waaye moom xam naa ko bu baax xam ni mu bëggee Cheikh Ibra maamam te di ko dund neewaa na loo dem ci kër njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall te fekk ko lu kër Cheikh Ibra Fall xewle ma nga ci ndax moom maamam lay sotle kon Mbàkke teewaay bi noo ngi ciy sant bu baax tey ñaan yàlla nga yàgg fi loolu te wér ci barkeb sa maam ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ci barkeb sa maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina di siyaar bu baax Serigne Mbacke Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu duppe ko Serigne Mbacke Fall Xari Diop du dooyi maam Cheikh Ibrahima Fall bi gën a jamono ndànd ca atum 1904 du dooyi maam Assane Diop du dooyi maam Xari Diop moom maam Assane Diop ca Mband Diop waaye moom ni Serigne Modou Moustapha Fall ay baayam maam Jibril Kan mu bokk ak maam Cheikh Kan Baye Ibrahima Kan mu bokk ak Baye Ibrahima Kan lépp maam Jibril Kan mu bokk ak Baye Ibrahima Kan mu yoroon koppar fooru Cheikh Ibra maam Jibril Kan Cheikh Ibra dël ko Thiès Baye Ibrahima Kan Cheikh Ibra Fall dël ko Njaaréem maam Jibril Kan moo meññ waajur wu jigéen moom sëñ Mbacke Fall mi toog waaye di siyaar bu baax Serigne Badam mii toog doomi Sëñ Abdou Sakkoor Fall la moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak Cheikh Moustapha mii nga xam ne mi ngi toog ci jotaay bi di doomi Sëñ Abdou Sakkoor Fall dim caatam moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina li fi teew ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bari na ndax ñoom ñëpp dañoo ñëw sotle seen maam ci bis bii di bis bi ñuy fàttaliku jox ki maam Cheikh Ibrahima Fall joxoon boppam sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor muy ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer tey jii di guddik dibéer démb di bisub ñaar fukk ñu tàmbali bernde yi tàmbali màggal gi kon dafay mel ne bis bi wuyu na borom ci fànn yépp kon yàlla na ngeen ci am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaar bu baax soxna Roqee Fall moom Sëñ Ablaye Fall Ndar di caatum Sëñ Ablaye Fall Ndar mi ngi ci jotaay bi ma nga bàyyi ko ba Bergamo soxna Roqee ñu ngi koy siyaar bu baax mi ngi ci jotaay bi di doomi Sëñ Ablaye Fall Ndar Sëñ Ablaye Fall Ndar di ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina di siyaar bu baax soxna maam Say Fall moom Cheikh Serif Assane Fall soxna maam Say Fall mook sëriñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Serif Assane ñoo bokk ñaari waajur sëriñ maam Cheikh moom soxna yaa Xadi Fay mook soxna maam Say mii ñoo bokk ñaari waajur mi ngi ci jotaay bi
kon li ma jubloo wax rek mooy bis bi day ñi fi Cheikh Ibra Fall am ñëw nañ, ñi nga xam ne am nañ ngànt it seeni ndaw teew na. kon bis bi liñ ci doon sàkku xanaa am nañ ko. te kat Cheikh Ibra Fall daa waxoon ne jur ba fi ak gërëm ba fi rek a fi ne. kiñ jur ba fi war naa fexe ba déggoo kiñ gërëm ba fi, kiñ gërëm ba fi itam war a fexe ba déggoo kiñ jur ba fi. ni fi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi teewe noonu la fi sëñ Mbàkke ñi àndoon ak sama ca Gànjool ba njaareem ci mujjug Cheikh Ibrahima Fall ku mas a jox sa bopp maam Cheikh Ibrahima Fall genn wàll gu bari gis naa fi seeni sën ndax ràññi naa leen ndax seen maam rek lay topp. léegi kenn nuyu na ma koo xam ne Cheikh Babacar Lo moo jur bàyyi te Cheikh Babacar Lo ci 1890 la jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjool booba sëñ Tuubaa demagu ci géej gi mu defal maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari at ca Gànjool coow la bari Gànjool ndax booba moo magoon Cheikh Ibra ci saayir sëñ Mbay Lo magoon Cheikh Ibra ci saayir bi ci des it mooy yilimaani dëkk ba la woon tey moo doonoon attekat ba te moo doonoon jàngalekat ba waaw bu xëyee xëy jox boppam Cheikh Ibra Fall dañ ne kii daa wéru coow la bari Gànjool Cheikh Ibra Fall toxal ko Thiès ci 1892 sëñ Mbay Lo moo sancal maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès ci 1892 nga xam ne Cheikh Ibra bàyyi ko na Gànjool seet si ko Thiès ay yoon te booba Cheikh Ibra Fall dëkkagul Thiès ca yoon wu mujj wa ca yoonam wu mujj wa Thiès la ko ne sëñ Mbay mu ne ko Fall mu ne ko wutal ma fi kër ndax Thiès kat barab la na ko sëñ Mbay mu ne ko Fall mu ne ko ganaaru njaboot kat fa mu gën a wóoru lay denc ci cuujam Thiès kat barab la wutal ma fi kër mu njëkk koo wutal kër ci en face stade Lat Dior foofu moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall di njëkk a am ci Thiès ba Cheikh Ibrahima ñëwee di xool kër gi la fa naa sëñ Mbay mu ne ko Fall mu ne ko fii kat gandax iblis yi daf ma fee jege sàkkal ma feneen ndekete dansin yi ak boîte yee fa ne ak barabu fowukaay yee la Cheikh Ibrahima gisoon sëñ Mbay Lo ñëw ko fii maam Ahmadou Baro Njëgeñ dëkk mu daal di fay sàkkal maam Cheikh Ibrahima Fall suuf su yaatu Cheikh Ibrahima yónni sa maam Baye Ibrahima kan jox ko gàllum xaalis na ko nañ ma gënal kër Thiès maam Cheikh Ibrahima Fall yónnee gàllum xaalis ñu jëndal ko kër koo xam ne mooy Medina Fall tey sëñ Mbacke Fall présidence ne fa la dëkk ñu ñëw delloo si la des ci xaalis ba maam Cheikh na dem leen dolli ñu ñëw jëndaat pénc bi sëñ Mbacke Fall ne fa la dëkk ñu ñëw delloo si la des ci xaalis ba mu naa dem leen dolli da ngeen ko soxla ci ëllëg daal di yëngu gaal ca xël ga ndekete sëñ Mbacke sa maam Cheikh Ibra Fall xël ga la bëggoon ñu ëmbaale ko xël ga ci Medina Fall Cheikh Ibra taxaw ci buntu kër gi bis daan ne doom Touba dëkk la ñu ne waaw mu ne njaarim wanag la ñu ne waaw mu ne waaye Thiès laa def muy sama pekk bay mudu mbay isaaree ne ko Fall luy pekk Cheikh Ibra ne ko xanaa ruq boo am sa biir néeg da ca def dund nga gën a fonk na ko Thiès lay faral góor fa lay fóolee góor kon njabootu Cheikh Babacar Lo daje na ma ak ñoom ci biir jotaay bi léegi fii gaa yëpp a ngi fi waaye dama ne ana sëñ Ousseynou Ndiaye fu mu ne ci jotaay bi maamam sëñ Ndiaye Roqaya mi ngi ci photo maam Cheikh Ibra Fall bi taxaw ma nga ne la ngay seen moo kaalawu lu ñuul li féete maam Cheikh Ibrahima Fall wetu ndijoor ci kaw kooku mooy sëñ Ndiaye Roqaya moo jur baayam kii féete maam Cheikh Ibra Fall wetu càmmoñ te takk téere dënn bi mooy taawu sëñ Babacar moom mi ma doon nettali léegi kii mooy sëñ Modou Lo mooy taawu sëñ Mbay Lo kon ñaar yu am muy sëñ Mbay Lo muy sëñ Modou Lo mii ak soxna Xadi Lo yépp la jébbal maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima dëkkoo kii gis nga kii 1919 la sëñ Babacar Lo baayam wàcc liggéey waaye toogul xalifa de sëñ Ablaye Lo ca Gosaas la jëli na ko ñëwal toogal ma ci xilaafa gi man maa nga ca la ma Cheikh Ibrahima santoon kii toogul xalifa baayam ndax ndigal li ko Cheikh Ibrahima joxoon 1919 la baayam wàcc ab jigéenam bu mu bokkal ndey ak baay di soxna Xadi Lo la Cheikh Ibrahima dëkkoo woon am ca soxna Sooda Fall bi sëñ Baara Jenn bàyyi ko ci daara ji Cheikh Ibrahima Fall jox ko mu dëkkoo ko am ca sëñ Naar Jenn
Cheikh Ibra Fall daana toog naan naaru yaay Sooda Fall maa ngi koy dégg ci penku bi te boobu sëñ naar ñëwagul jamono. sëñ Njaay Roqee mii li tax sama xel dem ci moom mooy super bi nga xam ne ku mel ndog yi Cheikh Ibra Fall yi da nga dégg ñu naan super boobu Cheikh Ibra da koo fonkoon ba sëñ Mbàkke bàyyi Cheikh Tall Galo la ko daa toggaloo ca wala gu biiram boo demee ci kërum njaaleen bi màkkalooy lay da nga gis waañu ne ca biir ginnaaw néegu Cheikh Ibra Fall ba waañu woo bàyyi Cheikh Tall Galo fa daa toggal Cheikh Ibra Fall super bi dañ koy ber su ndog yi dem super bi mooy ànd ak ndog yi super bi moom dañ koy beral bu baax bi super boobee tey njabootu sëñ Njaay Roqee yaa koy togg ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi mur gi sëñ Amdi Xadi Fall waañu boppam la leen beral ca keesu boppam nga xam ne foofu kenn du fa dugg gannaaw sëñ Amdi Xadi rek dafay dugg ak waa kër sëñ Njaay Roqee ñu togg super ba sëñ Ousseynou Ndiaye ngi ci jotaay bi ki taxaw nii muy Cheikh Ñang mii taxaw sëñ Mayib ña nga jur baayam sëñ Amdi ña ngay baayam yeex naa koo xam de man xam naa sa baay bi mu mujj ci sëñ Cheikh jëm maa ngi toog kii ku lu waay gàtt xam ndabul sëñ Mayib Ñang li nga xam ne àjjuma ju jot mu ko daan toggal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina ba tey jii ndab ñi ñu ngi koy togg ci biir kër sëñ Mayib Ñang di ko indil ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina indil nañ ko sëñ Cheikh jëm ba tay ma fekke indil nañ ko sëñ am ni Modou Mbenda ba tay ma fekke te kat xam nga sëñ Mbàkke Fall la cay kéemtaan mooy kubéer ga ko sëñ Mayib Ñang daan muure daan ko ubbe di ko indil Cheikh Ibra Fall kubéer googu la ñu ubbe ba tey gis naa kubéer ga daa ubbale Cheikh Ibra Fall ndab la ba tey kubéer ga ko la ilaha illallah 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 لا إله إلا الله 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 illallah addi si rafal góor waay jàmbaar nga lool masha Allah tur wi de fu ñu ko yëkkate nga xam ne yëkkati nañ ko de xam naa ci kanam tuddi ba saam bi samp jëm fajar waaye ngeen xam ne Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon daa fonkoon tur wi lool billaay barki Cheikh Ibra Fall maa Abdou Niang moo ma ne ci làmmuñu Cheikh Ibra laa ko njëkk a dégg ci njaari mu yëkkati ko nee na ma doom bokk naa ci ña doon awu Cheikh Ibra moo ma ko wax de nee na ma booba sama maama nelaw Muudu Fatma Fall ñu koy denc di ko yóbbu Cheikh Ibra di ko gunge daal di daaj mag ñi awu nee na moo tax ñambaas gi gaa yi def ñambaas moo ma ne ñambaas ci Cheikh Ibra laa ko njëkk a dégg mag ñi sikar ba mu yàgg ñuy ñambaas nee na ma ba ñuy gunge Cheikh Muudu Fatma muy dem Cheikh Ibra daaj mag ñi awu mu naan ko Ahmadu demal maa ngi ñëw dootu yëgg du nga ko yëgg bàggu ca moo tax mag ñi sikkar ba mu yàgg am na ko ne ma sax fekk naa bis ñuy sikkar fi kanamu Cheikh Ibra ba mu yàgg am ku ca ne tonnu ne Cheikh Ibra sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa ngay yeew ñi sax di ñu maye Cheikh Rafal ne hee doom wax na dëgg doom damaa liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen loolu la tontu keroog wax na dëgg doom damaa liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen kon dama doon nuyoo rek ndax dama fekk gis ñoo xam ne ci defar gi lañ bokk ma ne woon naa leen nuyu door a ñëw kon maa ngi ziar mbooleem doomi seex yi fi teew
ak sëti seex yi fi teew yëpp njare wax ke nag boo ko tuddee moom tudd maam Seyni bu Njaay mën ngaa yem ci sëñ Saliou Njaay rek mu doy sëkk moom waaw moom boo tuddee njare bu la neexee nga yem ci sëñ Saliou Njaay jërul ngay jàll waaw ndax xam naa ne juróom-ñaari tundu njare yëpp ay maama fa dëkk waxeeg xorondoom ak daqaar ak njare kër saaleeg njare sayer ak njare boo ca dem ba tey jii te bu waxee nga dégg sax nga xam ne njare la dëkk ndax xam-xam bi des njare ba tey jii masha Allah yàlla na la yàlla taxaw kon noo ngi sant bu baax ñu fi teew ñëpp waxtaan wi nag li sëñ Saliou ubbee rek doyoon na sëkk sunu bàyyi nabi mii tam kàddu yi mu fi yëkkati dafay mel ne doyoon na sëkk sunu kilifa yi fi teew itam di gis seen jëmm ñu teew fi rek doyoon na sëkk bu ñu neexee rek ñu bañ a yëkkati kàddu barkeelu ci seen jëmm yu baax yi rek di leen xool ba ñaan jot ñu ñaan dem te xam ne li demut ci Cheikh bi danañ ko am ndax doy nañ sëkk te ñaari jëmm yi toog mën na ma tàmbalee ci Serigne Mbacke Fall mi ak Serigne Bada mi toog am na lu ñuy misaal ci jotaay bi ci loo xam ne xëy na ñu bari seen xel demu ci xam ngeen ne Moustapha ko njëkk a wutu waaye Abdou Sakor ko mu jëwutu du xam ngeen loolu ñu ngi ni toog kii de Cheikh Moustapha Fall ay bàyyam kii Serigne Abdou Sakor ay bàyyam ma ne Moustapha ko njëkk a wutu 1930 ba 1950 waaye Abdou Sakor ko mujj a wutu 1980 ba 1984 waaye ñaari jàmbaar yooyu rek suñu jamoon ci ñoom doy na sëkk ñu waxtaane kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ba sëñ Modou Moussa Fall jotee ci liggéey bi ak bi sëñ Abdou Sakor Fall jotee ci liggéey bi Cheikh Moussa Fall jàmbaar la waaye sëñ Abdou Sakor jàmbaar la man nag ñoom li may wax nii ñoom xam nañ ne am na lu ma ci xam ndax sëñ Mbacke Fall mais fekk naa ko Thiès ci këram ci bis bu muy def waxtaan fa si Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalam invité naa ko jës bu murid tam ci émission bi ñu toog waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bada mii toog ba Touba Linguère màggal sëñ Abdou Sakor waxtaane naa ko Cheikh Moustapha mais bokk na ci ñi ma njëkk a jox micro ba may ndaw di ma waxtaan loolu ci Cheikh Ibrahima Fall am naa lu ma leer ci ne sëñ Moussa sëñ Mbacke Fall mais 1893 la bàyyam gën a jamono 57 ans la dund 1893 1950 la sëñ Mourou Moussa Fall dund sëñ Bada mii toog 1908 wala 9 la bàyyam gën a jamono sëñ Mbacke Fall mais siiw na ci ne Daaru Salaam la gën a jamono am nañu ne Tasineer la gën a jamono sëñ Mourou Moussa Fall xam nga nag comme taarix nii lay def waaye ñaar yii moom kenn du ko génn moom benn la ciy doon mooy Daaru Salaam ci Touba wala Tasineer Ganjool la Cheikh Mourou Moussa Fall gane jamono ci 1893 génn àddina 1950 ca Touba Fall bàyyam sëñ Abdou Sakor 1908 wala 9 la gane jamono ci Madina Fall Thiès kër gii ma doon nettali booy dugg ci kër gi am na kàddu gooy gis kàddu gu daanu nii kàddu gu soonu di ngeen koy gis ci kër gi ci Thiès foofu moo doon néeg yaay Debbo Sarr ndey sëñ Abdou Sakor néeg yaay Debbo Sarr foofu la woon 1908 wala 9 la sëñ Abdou Sakor gane jamono waaye sëñ ab sa baay daa indaale turam de sëñ Bada Baye Mbaye kenn xandee ma ko wax moo ma ne keroog ba mu ganee jamono ñu yónnee ci sëñ Touba sëñ bi daf ne xool leen soxna Debbo Sarr téere ba mu takkoon ci ndigg la xool leen ko fekk sëñ bee ko bindal sëñ Touba ko bindal téere bi yaay Debbo Sarr takk ko sëñ Abdou Sakor ñëw jamono sëñ Touba nag xool leen téere ba ñu xool téere ba gis ci Abdou Sakor sa baay turam da koo indaale moo tax wallaay wax naa ko sëñ Moussa déy naa ko danaa ko doon ba xëy doon ko foo ko mës a dégg sëñ Abdou Sakor ko daa wax danaa ko doon ba xëy doon ko sa baay rek ko daa wax sëñ Bada danaa ko doon ba xëy doon ko sa baay ko daa wax Baye Mbéyken xalli moo ma ne ca Dóoru Fall daa génn na dama bëgg tey ngeen bàkk ma ñu ne ko nuñ lay bàkkee sëñ Abdou Sakor laay wax de seen wayjur moo Cheikh Moustapha mii nuñ lay bàkkee nee na mu sol benn garam bu génn
daan ne da ngeen naan ñay mënu ci daqaat dara lu mu gësam ba sa bàyyi ko wax ñay mënu ci daqaat dara lu mu gësam ba nee ñu koy bakk sëñ Abdou Sakkour génn sol garam bu na ñaataa ma fi mag ñu ne ko xam naa fukk ak ñeent yu la mag fukk ak ñeent sëñ Abdou Sakkour ne ku tee ma toog ci lalub Cheikh Rafal bu ko mënee na ko def tey Abdou Sakkour dunu Cheikh Rafal sëñ Abdou Sakkour te Baye Cheikh Kane moo ma wax ca xaayaan dooy Baye Modou Kane Doyoly xam na ko na ma saa Baye Modou Kane Doyoly Cheikh Rafal ko wax ca njëriñ Modou Kane Doyoly mu ne ko Fall mu ne ko Modou Kane Doyoly mu ne ko Fall ba muy ñetti yoon mu ne ko maa ngi dem doom waaye dinaa des waaye kër bu mu des Abdou Sakkour lay doon sa baay waaw ah Baye Mor Ndiaye tomb del da xam na sa baay Baye Modou Mangara de xam na sa baay Baye Sada Samb xam na sa baay Baye Mbéykan Xandi de xam na sa baay Baye Cheikh Fall Jabel xam na sa baay ñi ma lay wax day mag ñi fi Cheikh Rafal mujj a bàyyi la waaw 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 ah waaw ma xam naa ko de waaw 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 jeex na léegi nag ah loolu kay am naa ci firit daa am loo xam ke da ko wax fi am pénc la waaye kon ma wax la barki Cheikh Ibra Fall sama baay ma nettali juróom-ñaari ganaar yam jël ak àddiya moom Baye Cheikh Ndaw jox ko sama wéjur na ko demal joxal ma ko Sëriñ Asan ba pare wëlbati ko waat jël àddiya ñëw ban ko Sëriñ Abdou Sakkour la mu wax du ma ko wax fii ci jotaay de barki Cheikh Ibra Fall xam nañ li xew jërëjëf waaw Sëriñ Abdou Sakkour damay leeral nag jotaay bi daa kulóoru te sëñ Sidi jotaay bi daa kulóoru ba noppi boo ci yemee doy na sëkk nga waxtaane Cheikh Ibra Fall day koo xam ne fi yoon wi toll sëñ Abdou Sakkour da ciy liggéey lu rëy daana wax ne su ma ci noppee jigéen sax boo ko joxe mu yor ñeenti at yi mu wutu Cheikh Ibra Fall 80 ba 84 liggéey na fi lu rëy moo tax su Cheikh Moustapha toogee sëñ Modou Moustapha Fall di baayam moom sëñ Mbàkke mii sëñ Abdou Sakkour di wéy juram nga xam ne kon ñun buñ doon diir mën a jam nañ nit nag dana am lu mu du xam waaye jotaay bii am nañ lu doy waar loo xam ne suñ ko xamoon danañ gën a góorgóorlu suñu diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall Moustapha ko njëkk wutu Abdou Sakkour ko mujj wutu jotaay baa ngi nii jeex na tàkk waaye li xewoon ci bis bii sëñ Salim ki xamul de day defe ne Cheikh Ibrahima dundam gépp da koo tarbiyee ci daara waaye mënu ko woon Cheikh Ibrahima loolu mënu ko woon xam nga li ñuy wax plafonné dañ koy wax naan pota sa xaw ma wéef ba naan daa plafonné waaye plafonné Cheikh Ibrahima ko xam moom diir bu gàtt la dox mënatu la jéggi tànk Cheikh Ibrahima ko wax de xam nga ku nekk ñun yokku la bëgg yokk mais man gis naa fu seen maam waxee ne wàññiku la bëgg parce que nga ne dégg loolu dama ne kenn ku ñëw ci noonu yokku la bëgg yokk waaye man gis naa fu Cheikh Ibra Fall waxee ne wàññiku laa bëgg gébb la ko waxee gébb mag ñi nee nañ gébb la ñëw ci daara ji taxaw ca bedd ma di woote am kenn ci jëwriñ ne na waaw maam Cheikh Ibra Fall ñi nañ ko nammee mu ñëw taxaw ci mbedd mi nanguta dugg ci daara ji lu xew mag ñi dem daw ak ko na ko Fall dugg si ci daara ji dañ laa namm Cheikh Ibra Fall ne xeexee doom seen daara ji kër ku ci dugg yokk te man Ibra Fall bëggatumaa yokk wàññiku laa bëgg sa maama ko wax man Ibra Fall bëggatumaa yokk wàññiku laa bëgg Cheikh Ibra ko wax te ñetti at siiw na ne ci la muritu sëriñ bi waaye Cheikh Ibra da nee na bàyyi Cheikh Njama ñetti at yi moo doon sama yéene waaye ñaari at gus lëf laa tarbiye nee na sëñ Bamba wàcce ma Baye Ibrahima Thiam nee na fekk naa Cheikh Ibra di ko nettali ci jotaay naan xeexee doom seen ñetti at yi ngeen fi am man samay ñetti at matul Cheikh Ibrahima wax de doom seen ñetti at yi ngeen fi am man samay ñetti at matul daanaka moo doon sama yéene nag doom waaye sama ñetti at matul ndax ñetti at yi dammel sàmbe law ba yilif Kajoor ca laa amoon yéene sëñ Bamba liggéeyal ko
waaye Cheikh Ibra Fall ne ci la ma sëñ Bamba wàcc nee na yetti at yi doom matul ne bi mu koy nettali Baye Ibrahima Thiam nee na am ci ko ne tonn ci jotaay bi ne ko man de Fall ba ngay door a ñëw ci daara yi tarbiya ji mas na maa ànd ak sama baay jóge ci dëkk jëm ci dëkk nee ñu séen la waaye booba Fall booy dox yaa ngay curpi xam ngeen curpee mooy yëkkati sa benn tànk di tëbe benn bi koolaa benn bi daal di tëbe benn bi na ko Fall boobu buñ la séenee booy dox yaa ngay curpi waaye boo tëbee damay dégg nga wax naan biñ mbëng rëng ndëndëm xànjar mi laay laaj nee ma ne gees sama baay na ko kii ku mu mënoom dofub yàlla mu ne ma dofub yàlla nee Cheikh Fall de xeexee doom wax nga dëgg doom booba dañ maa tënk wax nga dëgg de doom booba dañ maa tënk de daana mujj na sax loolu mënatuma ko damay raam Cheikh Ibrahima ko wax de déglul bu baax nee na mujj na loolu mënatuma ko sax damay mujj de raam nee wax moo tax yaari atakus lëf nee na laa liggéeyal sëñ Bamba wàcce mooy Mbàkke Kajoor bu njëkk ga ba Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam Cheikh Ibrahima am ngërëm sëriñ bi yabal ko Ndar waaye nag bi muy ñëw ci sëriñ bi booba du mag ci saayir parce que booba Cheikh Ibrahima Fall ñaar fukki at ak juróom-ñaar la am 27 ans la gisee sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor sëriñ bi am na booba 30 ans mage na ko ñetti at waaye Cheikh Ibrahima ni mu ñëwee buñ la ko nettalee nga xam ne la sëñ Moussa Ka nettali rek lañu wat la ñuy jàpp mooy mas na ñuy xibaar ak njëbbaloom bay wax ne yàlla moo ko ne Bamba as nay xibaar moo tax gis nga xam nga xese bi li ma doon nettali léegi jërëjëf sëñ Ablaye leeral na ko sax nag fa benn woy na waxi Cheikh Ibrahima Fall yoo xam ne sëñ Moussa Ka la ko nettali sëñ Moussa Ka na ko nettali ne Cheikh Ibrahima ba ko wax leeral na kon fi Cheikh Ibrahima jaar la ñu sëñ Moussa Ka nettali tey ba Dakar gim jaar ba egsi ci sëriñ bi kon sëñ Saliou sa kër maam la Cheikh Ibrahima bàyyi ko ndax nañ bàyyi xel ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ci askan wu baax wu riis la bokk muy askanu njare rek doy na maam Balla Fagey ak maam Soxna Balla Ndiaye ñoo meññi maam Seynabou Ndiaye ndeyi maam Cheikh Ibrahima Fall waaw maam Seynabou Ndiaye mooy wëjuru maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina bari lawul ci saayir waaye barkeel la na ndax maam Balla Fagey daara la yoroon di jàngale ci njare wax maam Seynabou Ndiaye ndeyi Cheikh Ibrahima Fall njare la jànge ba wàcc kaamil ba bind alxuraan bind kaamil loolu ñu bari xamuñu ko dañ ko war a xam pour ñu xam si ki ñëw di toppee mooy kan Cheikh Ibrahima Fall du ko ñu moom du koo xam ne dañ koo jàppub jaam déedéet gor su set wicc la kenn mësu koo moom ci ndey ak ci bay ndax dammel dee calaw mooy maamam Seynabou Ndiaye ndeyam doy na sëkk maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ci askan wi la bokk mooy diggante njabi ak njare ndax roqee Njaay mi meññi Ahmadu roqee ak Seynabou Ndiaye bokk mel na maam kon kër ndeyam mooy kër baayam waaye maamam daara la yoroon di jàngale ci njare mag ñi nee nañ ma ca njare waa kër Alaaji Mëgey Njare ñoo ma ko nettali ca tëkk sëñ Mara Ndiaye bu maam Seynabou Ndiaye bu maam Balla Fagey masaan a génn maam Seynabou Ndiaye téel donge ñu tari alxuraan waaw foofu la maam Cheikh Ibrahima Fall jàng diggante njare ak warak daanaka lim xam lépp ci tund woowu la ko xamee Cheikh Ibrahima Fall jàng na alxuraan ba mokkal ko tafsir na téere xam-xam yu bari Baye Ibrahima Thiam la ko wax na ko waaye Ibrahima jamono ju ne sëñ Bamba maam suñu borom moo ne jamono ju ne maanaam jàng na alxuraan mokkal ko tafsir naa téere xam-xam waaye suñu borom moo ma ne wëri Cheikh Ahmadou Bamba jox ko sa bopp loolu ndigal la moo tax sëñ Moussa Ka nettali ko léegi waaye maam Cheikh Ibrahima Fall kër ndeyam ak kër baayam yëpp daara la moo tax suñ koy defal bis bu toll nii wàcceel ko nanga mi kaamil yu du jeex kon delloo nañ buum ca boy boy ga ndax foofu loolu la Cheikh Ibrahima xamoon sëñ Mbacke Fall mais ku ne xam na ne ay diplôme la feesa dellu fee mu toog ci jotaay bi te doo ko dégg mu yëngu magam ju baax ja sëñ Modou Aminta Fall ak sëñ Cheikh Fall Baye Gour sëñ Touba leen dalal alxuraan ci njariñ ak Cheikh Anta Diop moo leen fa mottali moo leen fa fekkoon way juróom
sëñ Modou Moustapha Fall bi mu gënee jamono 1893 bi mu matee dal jàng maam Cheikh Anta borom gaawaan lañ ko joxoon mu jox ko sëñ ba sant si la moo jàngal sa baay Cheikh Modou Moustapha Fall ñooy imaam yi Daaru Salaam yi fa la jàng de sëñ Aliou Fall Mboor ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëriñ Assane Fall école Madre Sarr ca Ndar mooy école fils de Cheikh fa la leen maam Cheikh Ibra Fall jàngal dugaloon ñu doon jàng franco arabe ba génne nañ fa ay diplôme loolu ñëpp leer na ci ñoom kon foofu la Cheikh Ibra nekkoon moo tax kër ndeyam noonu foofu loolu la woon daara la woon njare waxtu waaye nag bi nga xamante ni bii nag ku baax ki nag sunu borom jox na ko ndigal ngir mu wëri ko nag ci la daal di bàyyi léppam waaye boo xamee ni Cheikh Ibra doon wëre sëñ bi nga xam ne maanaam yàlla ko doon dindi ku doon wax ak sunu borom la ndax bi mu egsee siin lay kan rek bu fekkoon ne doon làmbatu képp bu ko neexoon mën na faa toog ndax ay nitu yàlla la fa fekk ay boromi cër la fa fekk waaye ba mu fanaanee ci armée li siin lay kan ya ndax ba mu déparé ci bokkam siin lay kan la njëkk a wàcc fanaan ci armée ya ndax nee na bi mu defee listixaar que muy séen ci armée ya dem na ba jàpp ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fanaanee ci armée ya làmb ko ba xam ne ki muy seetlu kii ba mu waxtaan ba mu xëyee la waxtaan ak sëñ Mourou Maram Kan sëñ Mourou Maram Kan nag bi mu waxtaanee ak moom ci la ne ko te ngaa jàll dëkk bi ñuy wax Badar Gueye ci wet gi Badar Cheikh Ibra dem na Badar sëñ Mayib Gueye moom fa fekk na mu jiite ca jàkka ja Cheikh Ibra Fall nee na dab na ko ca julli ga nee na bañ bëggee sëlmal nee na ñu waxtaan ñoom ñaar Cheikh Ibra leeral ko li muy wër sëñ Mayib gaaral ko ñoom ci lañ nekk maam Cheikh ne ko loolu de baax na lool waaye taxumaa jóg foofee la maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko daal di dem Taïba Dakar Taïba Dakar nag fa la gindikoo ci Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré ba agsi ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul moo tax Cheikh Ibra Fall ne su ma doon baag bu tàbb ci teena ñu lugal ko ba mu génn ndox ma turu toj ba daggu Cheikh Adama Gueye waaw foofa la maam Cheikh jaar ba egsi ci sëriñ bi waaye fekk na booba itam way juróom yu baax yi nga xamante ne bii ci ñoom ñoo ko meññi bàyyam nag comme daa teel a génn àddina muy maam Balla Fa maanaam maam Ahmadou Fa Roqee moom ci ndawam bi muy génn àddina booba Cheikh Ibra Fall ndaw la ci saa yi ak maam Saliou Fall ndax bi nga xam ne mat naa sa kër daa ñëw kër nijaayam muy njare ñu jox ko maam Seydou Ndiaye mu dëkkoo ko am ca maam Cheikh Ibrahima Fall ñu tudde ko ci atum 1855 la maam Cheikh gane jamono siiw na ñu tudde ko maam Ibra Ngone Ndiaye mi nga xam ne moog Roqee Ndiaye mi jur Ahmadou Roqee ñoo bokk ndey ak baay kon maam Ahmadou Fa Roqee nijaayam la ko tudde ñu teg ca biir maam Saliou Fall gane jamono ñu tudde ko Saliou Asta moom wàq la gane jamono wax nañ ne amoon nañ tamit rakk bu ñu wax Roqeya waaye bi loolu amee ci seenu ndaw seen bàyyi amoon wéri gi muy maam Ahmadou Fa Roqee ci la daal di teel a génn àddina ñu denc ko ca géntu kër Saali fa ñuy wax njëri kër Saali sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moo doon liggéey barab ba man ci ñu ko doon taxawu ca laa bokk barab ba léegi nag bi maam Seynabou Ndiaye nag liggéeyee ba noppi li ñuy wax muuru moom ku borom këram bàyyi koo fi ñu ne liggéey na ba noppi ci la Ndiaye Fatma ca miñama Ndiaye Fatma moo jur soxna Ndiaye njare mi Cheikh Ibra Fall yoroon Ndiaye Fatma ak Seynabou Ndiaye bokk ndey ak baay Ndiaye Fatma ñoom daal ne Seynabou Ndiaye nañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam ca lañ ko muur nag yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Béral Diop ca Louga jox ko góor gu ñuy wax maam Issa Aliou Diop mu am ca maam Assou Diop mooy caatu maam Seynabou Ndiaye kookee moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk benn ndey waaye bokkuñu bàyyi moom bàyyam Béral Diop maam Assou Diop moomee ba matee dem kër ñu dénk ko Serigne Daaru Assane Ndiaye mbokkum Cheikh Ibra Fall la mu am ci Serigne Ousmane Ndiaye am ci Serigne Mat Ndiaye Assou am ci Serigne Ibra Assou Ndiaye caatloo soxna Boussa Ndiaye ba matee dem kër ñu dénk ko Serigne Balla Coro di rakk Serigne Touba mu taawloo Serigne Abdou Mbacke mbatta ci Serigne Mbaye Mbacke jaaxal 1922 la Serigne Mbaye Mbacke jaaxal gane jamono ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall 1922 at moom mais sax siiw na leen ci la maam Seydou Ndiaye wàcc liggéey ndeyi Cheikh Ibra Fall maam Cheikh yóbbu ko kuy texe gële dañ ko ca armée ne saraxalu ko Xuru Mbàkke la ko saraxale maam Seydou Ndiaye Xuru Mbàkke lañ ko saraxale waaw waaye maam Seydou Ndiaye nag lépp maam Cheikh Ibrahima Fall ci kanamam sëñ Saliou maam Seydou Ndiaye wuute wu daray Cheikh Ibra Fall daara ju Cheikh Ibra masa sanc maam Seydou Ndiaye fekk na kër gu maam Cheikh Ibra Fall masa sanc maam Seydou Ndiaye fekk na
maam Seydou Ndiaye daal gunge na maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina gunge na ko de ndax bi maam Cheikh ñëwee installé njaareem daa daal di jëli ndayam nag ñëw dëkkal ko ci biir kër gi ndax nañ bàyyi xel ne Cheikh Ibrahima parewutoon pour dëkk njaareem déedéet sëñ Mbàkke sa maam Thiès la pare woon pour dëkk maa ko wax fii Cheikh Ibrahima Thiès la pare woon pour dëkk fa la installé woon ndigalal sëñ Tuubaa ko indi njaareem waaye Cheikh Ibrahima Fall Thiès la bëggoon a dëkk ndax daana wax ne magasin bi ñuy fayee góor ñi ëllëg góor ñi maam Cheikh Rafal ne buntu ba Thiès la kii Thiès Cheikh Rafal nee na su ma doon góor yàlla kuy jeexal nee na Thiès laay jeexale Thiès Cheikh Rafal nee na xanaa xamoo ne ndaw lu bëgg a tënjël sax nga xam ne njël da lay yomb maam Cheikh ne na nga dëkk Thiès Cheikh Rafal Thiès la installé woon sanc Madina Fall ak péncam sanc Daaru Bayre muy 1026 hectares mooy ay tool keroog bu ko ndigalee sëñ Touba di fekk njaareem di fekk Thiès wax nañ ne toolee la ko fekk toolee foofu la maam Cheikh jaaree cene ba lañ ko daba ak warukaay duggaat ci biir kër gi foofu la jaaree baraag boobu nekk njaareem tey te Cheikh Ibra fotom bee baraag bee booy dugg ci kër gi mbañ gàcc bi ngay gis nii loolu ñu def baare nii nga xam ne moo jox ci diggante ëttub Thiès bi foofu lañ ko sampoon foofu la ko mag ñi yanoo jëm ak moom njaareem maam Cheikh Ibra Fall bi mu dikkee njaareem amul kër njaareem kër yéeni mënel Fall la wàcc en face kër maam Cheikh kër yéeni la wàcc daa di def sant ñaari taalibeem rakam maam Saliou Fall ak Cheikh Atoumane Diop na ko listixaaral ma fi suuf maam Cheikh Atoumane listixaar miri na sëñ Saliou Fall listixaar kër Cheikh fee maam Cheikh tudde ko Madinatu Munawwara fii mu tudde ko Makkatal Mukarram muy Makka looy doy maam Cheikh Ba Fall dëkk miri na ba mu dëkkee mag ñi wër ko Modou Fatma fekkan Matar Gueye war a sës ca Alsane Gueye sës ca Tayfoor Ndiaye sës ca Mor Ami Diop sës ca Mor Mbaye Galal sës ca Baye Cheikh Ndiaye sës ca Ablaye Ñaxi sës ca maa Ibrahima Kan sës ca muy mbiri na xam nga fi may wax sa kër maama suñu àndoon mën a la këram fii la tàmbalee yam fii la këram tàmb yam fii 1918 bés ba ñëw feebar boobu nga xam ne sa maam soxna Astou la nday sëñ Modou Moussa Fall ca la wàcc liggéey ca feebar ba ki nga tudde sëñ Mbàkke Fall magam Assane Xari Diop fa la wàcc liggéey ca peste ba moo tax sa maam sëñ Modou Moussa Fall soxna Astou la nday sëñ Modou Moussa Fall njort naa loolu la diggante marsa kàdd ga jëm si noonu boo xoolee foofu gis fa sëñ soxna Astou la de nday sëñ Modou Moussa Fall fa lañ ko denc foofee moo doon kër maam Cheikh Ibra Fall kër sëñ Mortala Fall gi ku ko fa xam moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall jàkkaarloo ko sëñ Assane gi nii bi peste bi ñëwee nag feebar bi jël fa ay nit sëñ Mortala Fall la ku tedd ki sant na ko ku faatu ci peste bi nañ ko jullee moom peste na ñaari yoon wéral biñ ko waxee ku tedd Cheikh Amadou Bamba mu ne na Cheikh Ibra Fall seet beneen suuf bu tuxu fa mu ñëw dëkk si Makka looy doy waaye nag bi mu dëkk see nag bi mu nekkee nag ci nag Medina Fall nag fa la ko ndigalal sëñ Touba fekk nag sëñ Yaaram Mbay la àndal sëñ Njaay roxee nii ànd ak ay mag bi mu dikkee ku baax ki yëglu nel Ibra Fall damay sënku gan te bëggoon nga mu gàttandul ma ko te teralal ma ko maam Cheikh mi nga xam ne bu masaana gi sëriñ bi day tàggoog sa goom bi sëñ bi fatoo mu ne Yaaram Mbay mu ne Fall mu ne lu ku baax ki wax mu ne ko nee na day sënku gan te bëggoon nga gàttandul ko te teralal ko ko mu ne Yaaram fu weeri toll sëñ Yaaram ne ko weeri tey la nangam mu ne sëñ Bamba weeru koor lay wax mooy weer yu ñu nekk sëñ Saliou ñi xam ne weeru sëñ bi fonkoon la lu ne wax na ko ci weeru koor lay wax kon mooy ganam ay ndogu la may toggloo doom nañ ci jëm ci lu waaye am def ca Cheikh Ibrahima dégg sëñ bi daal ne doom ndogu li ma sëñ Bamba toggloo kat doom ndogu yii ku ci def lu toll ni tànk mooy fittun boo xaaj Cheikh Ibrahima ma fàggul la ci loo xam ne dootul yàq te boo faatu mu dugal àjjana sëñ Mbàkke sa maam tàmbale ko ci fukki ndab ak ñaar ak suppeeru ganaar fukki ndab ak ñaar yi ñu di ko togg ca ay cere ca jamono ay cere moo xewoon waaye suppeer bi nag ñu di ko ber di ko def ay ganaar ngir ku baax mu jël bay Cheikh Tall Galo mu ndaw jàngal ko Cheikh Ibrahima da ko jàngal toggin mooy nii sa jëm di Xadi Fall def ay waa këram maa xam ngeen ne ndog yi ñu koy togg ci kaw sara dañ leen a entraîné bañ xam li ñuy def maa leen invité jës bu murit ci ndigalal sëñ bi maa leen invité ñoom ñëpp sëñ Assane Odoto sëñ Dame Soda ak ñoom ñëpp talaata bii weesu rek ñu bëri xool nañ ko ci YouTube bi buñ la leeralee dëgg toggin yi ak programme bi ngay xam ne sëñ am di Xadi moo xam programme nee na
juróom fukki ganaar la soxla ci cin li ndax mooy fees ndab li waaye nee na juróom fukki ganaar yi nee na fukki litre yi diw na ko gunge fukki litre yi diw nee na bu mënta yées bu ëpp nag fukki litre yi diw nee na fukki kilo soble si fukki kilo rek la soxla nee na nag yu safal yii nii nañ ko moytu de daa bëgg ñu limité lépp bu demee ci seeni borom luñ ca bëgg a yokk fukki litre yi diw fukki kilo soble mooy togg juróom fukki ganaar yi bu dee ndawala nag bi nag mu mag wu nekk ci ñetti booli lañ koy tas mu fees nag 1 million yeeg 1 million 100 ñetti booli lay fees day ren ndax boo ko toggee bu ñoree day wàcc sa ñam di xadi nee na su fekkee ne amul lu mënta ñàkk gunge ndawal bi na doon ay nen te ñetti tablette mbaa ñaari tablette waaye bu mu bari de nen yi daal bu mu yàq ndawal bi moom bul ne damaa bëgg nen yi am espace tax ma wàññi ndawal bi déedéet sa ñam di xadi waxul loolu de na bool yi fees dell ba pare nga door a jël nen yi teg mu gunge ko nee na nañ ko togg ba mu ñor xom buñ ci def yu koy saf-safal ñu dem ñu naan daa wex kaane daa wex boobu rek daa wex jimboom xorom si daa ëpp déedéet nee na nañ limité te moytu saf-safal yi nee na nag sa ñam di nee na nag su demee ba sa seeni borom nag xam ne ñor na te mel nañ leen bëgg léegi nag kañ ko yóbbul moom xoolal bu ko neexee mbaxal bu ko neexee tufe bu ko neexee yaase bu ko neexee doomadaa lu ko neex def ko moom mooy xool lu ko soob mu def ko waaye daal li am solo mooy bu ñëwee yow yaay seet lu la soob nga dolli ci loo ko bëgg a def ko lu la neex nga soob di ko daal kii moo xam programme diglul bu baax loolu la wax de ndogu yooyu nag njaareem la ko maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ci fukki ndab ak ñaar togg na ko bu jóge fi nettali naa ko léegi sëñ Modou Ablaye moo ma ko wax mais buñ ma sànni taal ndogu yi ci njaareem saam Cheikh Fall day ñëw ba fi saxaar si jëm mu toog teg séesam ndàkk saxaar si nee na doom dañuy wax laal la xaw ma nag ba xam laal la awa fay ngoom la wala laal la ma réba Juuf ñoom ñaar daal ndax am na ñaari laal la mais su ñëwee na ko bàyyi moytu saxaar si ndax baaxul sa yaram maam Cheikh Fall na ko xanaa xamoo ne saxaaru si ndëgg sëñ Bamba yi day dindi ak ràgg xanaa xamoo ne saxaaru si ndëgg sëñ Bamba yi day dindi ak ñàkk xanaa xamoo ne saxaaru si ndëgg sëñ Bamba tawa su fekk doomu aadama da koy saafara kon nag saxaaru si ndëgg yooyee tey moom la sëñ Amdi Xadi Fall mii nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina ba pare soobu ci liggéey bi soobi lu doy waar waxoon naa ko léegi barke Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mbàkke mii xam na li may wax sëñ Bada mii xam na sëñ Moussa Abdou Sakour sëñ Abdou Sawad mii xam na li may wax lii lu mel nii tey gëj nañ koo gis de ca Cheikh Ibrahima sëñ Amdi nii yóbbu na liggéey bi fu kawe barke Cheikh Ibrahima Fall yéeneem jii ak pas-pasam bii naka jekk ci la mas a nekk fu mu xàcc rek nga yéemu waat ci sama borom tey jii lim bi fi mu àgg kenn mënu ko wax lu ëpp ñeenti téeméeri nag fii may waxee fi la daanu nag suñu Amdi Xadi Fall kon ana luñ ca war noonu moo tax fédération maam Cheikh Ibrahima Fall am nañu sas am ngeen sas de xam nga sas lu ngeen ama mooy lu ngeen mas a def jàppale ne amul njàng la woon am njàng waaye fi ne ni nag ci examen lañ toll examen sëñ Amdi Xadi mooy examen bi fi ne jàll ko nag yombul moom ndax kenn du rëy dara du rëy fi moom barki Cheikh Ibrahima Fall dara du rëy fi moom dara du rëy fi moom boo dendeek moom loo def xeeb ko ndax dara du rëy fi moom koo xam ne da ngay fàkku ba jeexal tàkk ñëw mën a la fobu waatal da ngay fàkku li nga yor lépp ñëw jox ko mën a fobul mbooleem ku ko mas a jox sa bopp ba nga ñëwee ci moom koroog ba sëñ am ni Modou Mbende wàccee fobul la wax fobul waa xanaa fobul nag ku la ko wax am na fu mu la bëgg a yóbbu kon fii ñu sëñ Amdi Xadi yóbbu bëggoon na bu ne bërit yóbbaale nu am na fu mu ñu bëgg a yóbbu waaye nag nee na dégg naa wax yi waaye jëf yi laay xaar maa ko dégg ci noppam ci làmmiñam dégg naa wax yi waaye jëf yi laay xaar jëf yi nag dara jiitu ci jëfi fédération maam Cheikh Ibrahima Fall ndax fédération bi jàmbaar lañ sëñ bi 23 millions nag ak 22 millions gars yi jàmbaar nañ waaye yéen kenn du yéen de waaw maa ko fekkee di te sëñ Cheikh jëm ba tey mag yéen a ko ànd fu ngeen mas a sukk di fa indi àddee fekk naa sëñ Saliou mi xam ne li may wax jàmbaar ngeen de waaye nag bu li fi jaar lépp am njàng la woon waaye examen bi dëgg-dëgg de pour jàll fa Cheikh Ibrahima mooy sëñ Amdi Xadi moom fii ngay examen fii daal ngay jëf barke Cheikh Ibrahima Fall bu noppee ci gars yi da nga gis koo xam dana la dépasse sax desatuma ko sama kër li ma gis nii man da sëñ Fallum sëñ Modou te yëm na ma loolu waxoon naa ko fi léegi kon ba muy yëppalu sama kanam sëñ bi def ko ne sëñ Fallu waajal mu ne ko jekk naa barke borom Tuubaa waajal mu ne ko jekk naa waaye ku xam fan yi nag yi muy buub di indi ku gis ne muy doxe nga xam ne billaahi la mu waxante woonam def na ko kon nag ay ca murit
moo ni fi ba noo ko fi ba daal leen daa wax ca xel koom moo ni fi ba noo ko fi ba bu ndigal jógee njariñ jóg na bu ndigal jógee njariñ jóg na noo ngi leen di sant bu baax te di leen jaajëfal bu baax di santaat bu baax a baax nag ndax man sama digganteeg yéen du ay comme ñëw fi doon am waxtaankat yi di waxtaan du yooyu de ndax man sëñ Saliou mi xam ne man waaju ma woon man ba barkaati démb ndaa ndax daanaka ñetti fan ci ginnaaw sëñ Ablaye mi daj nañ ci buntu jumaa ji ci ndog yi mënumaa xam ne dinaa ñëw fii ba ñetti fan sama ñëw moom xam na ne sax ci information biñ mujjee joxe ne dinaa ñëw ci laa bokk ndax kenn xamul woon ne dinaa ñëw man it xaw ma ko woon ndax barki démb laa fi jóge bi sëñ biy wàcc Boloña la ma fekk àllarba ci guddi te alxames àjjuma ci ñaan nga fekk naa ko kon ñëwaat gi nii sa mbir la waaw Cheikh Ibra Fall nag daa waxoon ne ku am lu lenn denc ko ci barab boo fa dégg yux kenn war lu fa ji foofu laa ne du ma koy ay waxtaankat comme wax nii du yooyu ay conférencier lañ man du ma yooyu man waar laa woo xam ne comme tukki yeeg peel yeeg ratu yi ak ci li ñuy togge mbana yi ñuy togge ndog yeeg daama diñ koy teg man saar yooyu la quoi man matériel lu Cheikh Ibra la boo xam ne da ngay jël yan li nga bëgg a yan boo paree delloo non foofu laa ne moo tax fu ngeen ma soxlaa jekk naa loolu rek li rek a ma fi bàyyi te ku xam nag ku xam fa ma bàyyi koo xam ne bu ma deful lii dañ maa war a fadong indi ma su ma toogul naan Cheikh Ibra nee na man ndax waruñu maa yeew indi ma fii di ma wax loo ci Cheikh Ibra ku xamoon te démb ndax yii nii àddina bépp ngi ñuy seetaan mais bàyyi Cheikh Ndaw ay rajo daanaa takk boobu yii amul pour information Cheikh Ibra jàll te ndigalal Cheikh Ibra Fall la kat ndax mooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf pour information Cheikh Ibra Fall bi jàll ay rajo daanaa takk ay rajo di wër marché yi di wër gaar yi di wër tefes yi di dem ci mbooloo naan leen Cheikh Ibra nee na lu ko waaye jox mu jox maam Cheikh Ibrahima Fall kon tey jii suñ demee ba boo taxawee ci caméra bi wax àddina bi dégg la ah xanaa ki xamul waaye kon ne sa maam gaynde la woon xanaa boo ragalee war ngaa fexe ba seen bët xonq loolu rek mooy liggéey du leneen ndigal la mission la boo xam ne Cheikh Ibrahima ma ko santoon dama koy àndiwoon ba mu sotti insha allah te sàkkuma ci dara lu may ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall soxla mu ci lii dara man Cheikh Ibrahima rek laa mën a ñàkk maa ngi leen di sant bu baax te di leen jaajëfal tey santaat sëñ Saliou Ndiaye bu baax jëwrin la ju mat jëwrin jàmbaar la lool am na ci loo xam ne mënu ma ko sax wax fii ci jotaay waaye mi ngi taxawu fédération bi ci biir ak ci biti ci li ma xam barke Cheikh Ibra Fall ci loo xam ne mbooloo mi sax duñ ko xam fu ne layal na leen fa fu ne taxawul leen fu ne défendre na leen fa maanaam aw xeer bu ñu ko doon sànni ci fédération bi tey ci bopp sëñ Saliou lay dal bala moo egsi ci yéen xam naa ci lu bari jàmbaar la lool lu ne mi ngi koy taxawu tey sant leen yàlla Cheikh Ibra jox na leen cër lool man bi may ñëw ci yéen ñii njabootu si ñëm di xëy laa mujj a waxal ci guddi gi jël avion te barki Cheikh Ibra Fall xam nañ ne ci yéen laa jëm si xam nañ li ma fi def lii ump la waaw kon nag na ngeen sant yàlla bu baax te xam ne fi ngeen doon diir jam ngeen ko kon yàlla leen sama borom doole taxawu jaa ngeen jëfati jaay jëf nag Cheikh Ibra Fall nee na baat bi gàtt na waaye ku jëfat dara doo ko dégg mboolem kuréel yi fi jaar moo xam bu kuréel yëpp nag mënumaa tudd kenn ñoom ñëpp fi ñëw jébbale seen i addiya noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nañ sot ci liggéey bi te xam ne liggéey bi wallahi asib ne lépp lu ñuy sàkk suñu diggante Cheikh Ibra Fall mën nañ ko ci am ndax ay jëf la rek te jëf yaa ngi dem ci Cheikh Ibra mbooleem ko fu mas a toogal Cheikh Ibra Fall sëñ mu réwinte làq nga seen ngërëm làq nga ngërëm sëñ mu réwinte làq ngërëm sëñ Cheikh jëm làq ngërëm sëñ ni moo du mel ne tàmbale si ñëm di Xadi Fall mais que sëñ bi ay jàmbaar ngeen lii ku ko waxul leneen looy wax ma ne fi ngeen ne baax na jàpp leen itam dëgër këm te xam ne bu fekkoon ne nag da ngeen doon tàmbali yéen a ngi door a nag daj dëpp gi nag moom daj dëpp gi bu yeboo nag képp koo xam ne jëf dala maam jëf mooy sa problème bu yeboo nga bàyyi ma waaw déedéet lu leer laay annoncé fii de fii yëf yi toll nii ak jàmbaar jii nga xam ne mooy yor liggéey bi képp koo xam ne jëf mooy sa problème bu yeboo nga bàyyi te xam ne kii fi toog moom bu ngeen bëggee liggéey de di ngeen liggéey ba sonn bu soobee sama borom dana leen liggéey loolu ngeen sonn loolu moo xam naa ko bu wér